jërëjëf sëñ Malick kon mu mel ni yow ci 85 yi yow rek yaa doon dox ci daara ji. waaye ndax mën nga noo indil dëgg-dëgg daayira bi. kañ la formel. commencé dox ci yan at la ci mbokk taalibe yëpp tàbbi si ndax mën nga ñu cee dikkal. waaw 91 jëm 92. ci la formel nag. ñu toog ñun ñi waxtaan. man Maodo. Jaw ak Pape Demba si. Pape Demba waaw. ñu dugal ko. ci government bi. registré ko. affaire bi door nag di dox. ñoom méttee ñëpp jàppa ci bu baax. ñu door di daayira nag. mu nekk léegi kuréel sax laa la wax de dañ daan kuréel. Pape gannaaw gi ñuy dem di dem after 3-4 years to come. ñoom kii ñëw Pape Samba mii moo daan débbe. Pape Samba moo daan débbe ñoom Souleymane yi ñëpp dañ daan ñëw. Tijaan yi tam fees ci del. bañ jékki-jékki ne daayira Alaaji Malick dañ ko bugga. ma oo Serigne Bassirou. moo leen ñaanal. ñu génnee fa daayira Alaaji Malick. waaw kon sëñ Malick ndax yéen bi ngeen daan am daayira bi daan daja ak yooyu yëpp. même balaa muy formel. ndax yéen daa ngeen dem ci ki fi nekkal sëñ Touba. wala da ngeen nan ngeen daan def yéen. ak yow bu dee mas ngaa dem Touba. kañ nga njëkk a gisee ku fi nekkal sëñ Touba. gis nga bi ma nee man kenn di dox. ma skinhead yooyu. dama daan wër Stockholm di laaj àddiya. dem na ñaari yoon. Touba man kenn la woon. ma dem ci kii. sëñ Abdoulaye. waaye mënu ma koo gis. ma dellu Gambie. ci following year bi ma delluwaat. mu nelaw. ma dem ci sëñ kii. sëñ Saliou. déedéet. sëñ Abdou Khadre. voilà. su di ko nga jox xaalis mu ne ma déedéet. naa dem ci sëñ Saliou. boobu ñoom ñaar ñëpp lu fan la xalaat ni mu ngee dunda ñoom ñaar ñëpp a ngee dunda waaye moom nanguwul pour wan ma ne mooy xalif bi. moom wax na ma fa sax ne ma naa dem ci borom dëkk bi. noonu la ko waxee. di nga dem sëñ Abdou Khadre di ko jox àdde mun na demal ci sëñ Saliou. borom dëkk bi mooy borom dëkk bi. macha allah. so ma dem foofu. kooku nag ci lan man dama dox rek ñëw moo tee suma bopp bi daaneel ma ci suuf. waaw kay yow mu mel ni nee na di ngay dem ci sëñ Saliou. yow xamoo woon nan la ñuy waxee. déedéet. yow xaw ma maanaam sax naka ndax mën nga ñëw dikkal ci gise bi ngay def sëñ Saliou. ak maanaam ñu la sëñ Saliou waxee. bi ma demee bi ma waxee ne naa dem ci sëñ Saliou. ma dem ci sëñ Saliou fekkan gis ne kii li mu wax dëgg la. daayira yu baree ngi rankiram. di duga. moom bi ma ñëwee. dama man ñëpp a ngi raam toog di raam nii man raamuma dama dox ñaadam. bi ma sëggee rek suma mbaxanam yi sax su ma yëngu ko. suma mbaxanam yi rot suma deret si tuuru ko mu téye ci teg ma ci suuf. que sëñ Saliou. sëñ Saliou bi ma ne groupe ci suuf nii. moom mel ni ku feebar nag man biratuma. xam nga maa defin. léegi mu mel ni ku sibiru waaye bu ma ko sàccee xool nii ci kaw. ma gis ne kii kat mu ngee ree ma ne kon lii du xam naa suma xel ma ne kii daf maa wan costume siñ fi niñ fi war a defee ma toog foofu nag ñaxatoo yëpp léegi bi mu paree mu laaj ma ne ko daal daayira dafa am foofu te boobu amul fii amul daayira de man kenn maa jóg dem ak xaalis boobu xaalis bi dam mooy li ma laa rek dama ko wër di ko laaj nit ñi comme ni ma daan def ba am xaalis bi ma ne ko daayira moom it mu muuñ waxuma dara mu ne ma jaxate ku sant jaxate la man nijaayam na xaw ma kooku moo binda lifin moom ci la ko ne daayira bi mu ngi war a tudda man xaju sulóob man moo ñu jox toog bi maanaam tur bi foofu la jógee. sëñ Saliou la jógee de. macha allah ci gémmiñam kooku tam binda ko. man ma ñëw. léegi astafurlah baal ma bi man ma ñëw
the second time bi ma delloo ci la moom di wax ne daal man may ko doon wax ne nag ma feeñ ni ko daal foofu dama bugga man kenn kuy dox la rek mu ne ma waaw baax na xam naa loolu fekk bële bi ñu défini saa yu ma ñëwaatee comme ni first time ba rek man su ma ko jubee rek feebar boobu dalaat ma ma di wati waaye bi yoon laalu man su ma gisee rek dama naan nii léegi moom mu wax jaxate nañu tuddee daayira bi man aju sulóob waaw so man ma wañeeku si ñëw ñibbi si lifin ci ñoom kii naka la tiyel kayit yooyu taat wan bi nag ci la affaire yi door di xam nga nit ñi door di ñëw man xaw ma waaye sëñ Saaliw bi daal mel ma ni ñoom kii yëpp ci lañ ci ñoom Maodo comme ni ma la expliqué la loon ñoom Maodo ñëpp ñëw jërëjëf ba pare ñoom kii itam ñëw ñoom jaw bu ndaw jërëjëf sëñ Malick mu mel ni tey jii danoo doon tënk ak sëñ Malick waxtaan ci lu aju ci cosaanal daayira bi kon ñuy dox daje mbokki taalibe yi ci beneen daje ak sëriñ Malick nu gën a yaatal li des ci daayira bi ndax xam nañ ni li des ci kanam moo ëpp lool kon ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar fii ci Touba Stockholm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu